فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. maa ngi nuyu mboolem lëjna bi di nuyu mboolem ñi seetaan ci àddina bi yëpp rawatina képp koo xam ne jullit nga nekk tijaan nekk taalibe Cheikh Ibrahim ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. tey nag ñu ngi ñëwaat ci taxawaayu malaaka gannaaw boo xamee ne am na ñu oote ne malaayka yi ñoom ñooy xadaraatu yàlla ñoom ñooy ay xaqaayiqam. foofu nag danaa fa indi benn sew-sew insuwi bi moom bi mu ñëwee bi ñu ko laajee xadaraatu yàlla xadaraatu ëzal dafa indi zaatu aliya alamul arwaax aadama nuuhu ibrahim. kii woote na nag moom mooy awakaam moom moo feeñ gannaawam yor maqaama amin moom bi mu ñëwee daa uuteeg moom du tax nag parce que daa xam ne li insu bi indi wérut looloo tax moom bi mu ñëwee daf ne dafa indi jibril mikail asrafil asrail. lii nag affaire xel la moo tax il faut ñu yee ci jaamu yàlla yi. yow nag nga wax ne kii nga doon lim indi nga bàyyi ko jël leneen war ngaa wax ni lu tax nga bàyyi bee jël bi. su fekkee kee daa juum lu tax na du ko wax parce que bu ne kee daa juum rek kon du ne Iisaa te lim doon campagne yëpp day yàqu. su boobaa dañuy wann lëlee su ko defee gëqi lii nga xam ne moom la ñuy xalaat ñoom. parce que c'est simple en tant que en tant que jullit malaaka yi dañ koy dégg rek yàlla dafay yónni malaaka yi ñuy ñëw ci yenentu yi di wax mu mel ni yàlla fam ne moo malaaka yaa fa ne. loolu nag xelu nit ki daf koy jox ne kon est-ce que kon yàlla ay malaakaam ñoom ñooy ay xadaraatam loolu c'est normal mais loolu am la te tamit dafay tegte ne tamit nit ki xamul fan la malaaka yi di jugee. dafay tegte ne tamit nit ki xamul malaaka dafay tegte ne tamit nit ki xamul fan la wax yu di jugee fan la malaaka di jugee. loolu nag ci biir xam-xam bii ñuy jàngale danañu jàngal ne kon gaa yi foog ne yàlla malaaka yi sës ci ñoom xamuñu yàlla. gannaaw boo xam ne bàyyi danañu leeral sax ne te dana ñëw ci biir waxtaan bi maanaam jibril xamul sa xaqatu mamadiya yenentu dëgg-dëgg jibril xamu ko te dana ñëw ci biir waxtaan bi. te yenentu ci boppam moo waxtaane jibril pour wan jibril ne ko xamuma te dina ñëw ci biir waxtaan bi. buñ demee ci sóoru tafsir Cheikh Ibrahim yow taale Baay mën ngaa dem foofu tafsiru Baay moom ñëpp am nañ ko léegi mu ci Google nga dem ci sóoratu Taaha ca tafsir ba da nga fekk lii may bëgg a wax. ci nga xamee ne kon ndeke gaa yi li ñuy wax ne dañuy uutu Baay mën nañoo uutu Baay ndax xam-xam biñ teg bokk teg li Baay jàngale te li Baay jàngale moo wér ñoom lañ jàngale wérut. waaye ci ngay xam ne nit mënoo ko uutu ba pare te xamoo lim teg comme nag ñoom ñu ngi firi alxuraan àgguñ ca xaaral ma àggale leen ci rek benn yoon xanaa ñu ngi tafsir waaye àgguñ foofu. aywa wala suñ ko gisee duñ ko ñemee génne parce que xam na ne ñun ndeke suñ business bi lii la ko yàq loolu tamit dafay am. boo demee foofu Baay day wax ne wallahu qultu awalu tajliyaati alxaqiqa almuhammadiya li yàlla njëkk amal li yàlla njëkk a feeñal ci ay yim feeñal mooy xaqiqa almuhammadiya wala xaqatu muhammadiya kasaaha albisa xaqatu muhammadiya bi ko yàlla amalee da ko woddu ay koddaay kasaaha sirran wa kasaaha ruuxan wa aqlan wa qalban wa nafsan
waddu na ko sirru waddu na ko ruuxu waddu na ko xel waddu na ko xol waddu na ko bakkan bàyyi na haadihi alxadaraatu alxams li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam xalifa an xadaraatillahi tabaraka wa taala yii nii ma wax nii mooy xadaraatu yenentu bi mu uutu xadaraatu yàlla xadaraat yii nag danañ ko tuddee ba tey yaquluuna naasut wa malakut wa jabarut wa laahut wa haaw danañ ko owee tur yooyu léegi nag xadaraatu yàlla yi mooy haahut ba naasut mu amal xadaraatu yenentu bi de aahut ba naasut tuddee ko fi sirru ruuhu aqlu xalbu nafsu wa rasulu sir lahu sirru wa ruuhu wa aqlu wa xalbu wa nafsu léegi juróomi yi nga xam ne moom la yenentu am moo utu juróomi yàlla yi ñu ne ko bàyyi ndax jamono jooju malaaka yi am nañ mu ne déedéet ndax jamono jooju yenentu yi am nañ mu ne déedéet moo tax boo demee siru akbar bi waa ji duggee ci péeb yenentu bi bàyyi na wallaahu ma arsala ila muhammad yàlla yónni ku du yenentu bi parce que boo demee ci Zahir 124 000 prophètes ngay gis waaye ci haqiqa benn yenentu rek am xanaa loolu leer na waaw comme fekkee benn haqiqa benn yenentu rek am kon benn yenentu newu fa bay nekk bokk ci ay xaqaayiqam amul léegi nag lan mooy sa xaqaayiq mooy sa composant tey buñ ne sa ruuxu yow sa ruuxu du sa jaam ci yow la bokk sa xel ci yow la bokk sa xol ci yow la bokk sa bakkan ci yow la bokk sa siru ci yow la bokk mënoo dem fenn ba ko fi mënoo koo jaamuloo it ndax ci yow la bokk waaye doom ji nga jur na mu génn taxaw ne mën naa ut sa ngërmande bokkul ci yow dafa génn feeñ moo tax yenentu bu génnee bu ko yàlla amalee bu génnee taxaw day nekk jaamu yàlla parce que bokk ci composant wu yàlla jëmm yàlla ji bokku ci kon yenentu bu taxawee nag doom bu taxawee day uutu baayam day mën a uutu baayam day mën a nekk xalifa baayam kon ñu ne mel ne dañ laaj bàyyi na ko waa jamono jooju ndax malaaka yi am nañ mu ne déedéet ndax yenentu am nañ mu ne déedéet wallaahu ma asala ila sayyidina muhammad walam yussi min ko yàlla yónniwul yenentu ci Quraysh bi maanaam yenentu bii nga gis bokkut ak kañ yónni Quraysh kañ yónni ci Quraysh loolu ma nga ca sirul akbar kon xaqatu mamadiya mu ngi noonu ak ay xadaraatam léegi nag jaam bi li leen të mooy xaqatu mamadiya dugg ci ay xadaraat ne ay xadaraatam mu ngi nii lii mooy problème mu nit ñi moom la ñuy wër nag moo indi problème yi yëpp gaa yi am fin na gisuñ ko ñoom ñu indi ay mbir teg ne leen gaa yaa ngi nii loolu rek la léegi nag moo tax bàyyi nee na yàlla jox yenentu bi lii gannaaw bu mu ko amee yu yenentu bi uutu yu yàlla bàyyi ne kazalika kullu abdin lahu nafsun wa lahu qalbun wa lahu aqlun wa lahu ruhun wa lahu sirrun naka noonu it jaam bu nekk am nga juróom yi may wax kon juróom yi bokk te yu yenentu bokk te yu yàlla maanaam say juróom bokk te juróom yenentu bi bokk te juróomu yàlla yi léegi nag foofu tamit dafa am beneen problème fa gars yi comme léegi mën nañ laa woon juróomi yàlla yi dañ naan sa siru mooy yàlla sa siru du yàlla de ndax yàlla xam na lépp te xamoo lépp du yàlla am na lépp te yow yaa ngi ñàkk yàlla du feebar te yaa ngi feebar du yàlla li muqaddam bi nga dajeeg moo la mënta woon bu yàlla bi mooy la sa siru mooy yàlla kon gars yi toll fii yëpp dañ xamee ne gisaguñu siru yàlla bi bàyyi na ne jàmm bu nekk am na loolu mu ne nag bi yàlla amalee yonentu fii yonentu bi am juróom yii mu ne nafsom bi am nañu si naan ruuxam bi am nañu si naan xelam bi am nañu si naan xolam bi am nañu si naan waaye siru bi kenn naanu ci mu ne fii la yàlla yonentu waxee ne am naa waxtu boo xam ne maa ngi nekkoon ak yàlla am na waxtu boo xam ne man maa ngi nekkoon ak yàlla lii waxtun maa laa gis nga baatu maa la indi mooy man ak yàlla ñu ngi fi kon dana dàq ñi wax ne bi yàlla amalee yonentu daa ñàkk ñoo wane ne xamuñu yàlla ñoom yonentu wane ne bu yàgg na xamuñu yàlla lii waxtun maa laa newoon naa fi ànd ak yàlla lii waxtun maa laa newoon naa fi ànd ak yàlla man ne fi yàlla ne fi kon dana dàq ñuy wax yàlla ak yonentu daa mel ne nelaw cuuj misaal bi yàqu na laa yasauni malakun muqarrab fiihi malakun muqarrab jamono yooyu malaaka mu yàlla bind fekkeewu ko wala nabi mursal yonentu bi yàlla yónni fekkeewu ko min aadama nag ca aadama ba fa mu jeexee kon
ku wax ne xadraatu yàlla mooy malaaka yi juum nga. ku wax ne xadraatu yonent mooy Nuhu Ibrahima Musaa Isaa juum nga. kon gars yi nañ wëri xadraatu yonent am na nag waaye nañ ko wëri gisaguñ ko. aywa kon su ko defee nga dem tey ba tey rek ci siru akbar bàyyi nga wax ne alxaqiqatul muhammadiya allati xajabatil anbiya wal mursalina wal malaika an kunihi zaati min haysu ma hiya xaqiqatul muhammadiya moo iir yenentu yeeg yàlla yónne ak yenentu yàlla yónne wut yëpp ak malaaka yëpp moo leen iir ba mën nañoo gis jëm yàlla ji. malaaka yi naka la ñuy boole ci bokkee ci xadaraatu yàlla ba pare mu ngi mel ne yow sa xol bi nga ne mënu laa gis sa ruu gi ngay yëg lum yëgul sa xel ngay yëg lum yëgul loolu est-ce que mën naa ne mën ngaa ir sa bopp sa xel mën ngaa ne sa xel mën koo réer yow dem fu mu newul dem fu mu demul mën ngaa dem fu mu demul sa xol mën ngaa dem fu mu demul sa xol sa xel sa bakkan mën ngaa dem fu mu dem foo dem mu dem foo ne mu ne loo yëg mu yëg ko kon lii mooy tegte ne kon bàyyi wane ne bu yàgg na ñuy bokkuñ ci. beneen bi ci topp mooy su fekkoon ne ñoom dañu bokk ci àqaaxi yàlla lu tax ñuy ne jaamu yàlla ñooy ibaadun mukarramuun ay jaamu yàlla teral duñ mooy yàlla lu leen yàlla digal la ñuy def yàlla du leen digal parce que moom lañ kon am na loo xam ne ñàkk fatu waaye jaam bi nee nañ ko da nga am fatu xañ na dana am fatu kon su ko defee laa yasooni fii malakul muqarrab malaaka mu jege yàlla newu fa laa nabi mursal nabi bu yàlla yoon newu fa kon su ko defee malaaka yi kon il faut ñu xam malaaka yi lan lañ malaaka yi du ay xalqu lañ moo tax boo demee tafsir Cheikh Ibrahim ba tey ci Ali Imran da nga fekk lii may wax al insanu wala alamul akbar allah tabaraka wa taala xalaqal ashiya fa jaala aqsama yàlla bind na ay mbindeef ashiya buñ ko wax jamu sëy mooy ay mbindeef mu def leen ay xaaj ma dafa ay xeet xismun nuuraaniyu wa aysum zikrullah wa ibadatullah benn xaaj bi mooy malaaka yi ñoom ci leer ay leer lañ amuñ lëndëm leer kese lañ seen dund mooy tudd yàlla fàttaliku yàlla kon ñoom duñ yàlla bokkuñ ci yàlla it ak jaamu yàlla loolu la yàlla def muy seen nature seen nature wi xeet ñoom mën nañoo mooy yàlla hum nuuraaniyuuna wa quwwatum min jinsihim nuuraaniyu seen kattan seen dund seen kattan seen dund ci seen xeet nuuraaniyu la wa qismun xalaqahumullaahu jusmaaniyiina kal xayawaanaati am na beneen xeet boo xam ne yàlla dana def ñu ay jëmm comme bàyyi ma yi ay suuf muwaafaq li jinsim seen dund dafa dëppook seen xeet jusmaaniyun ñoom yàlla sasu leen ñu jaamu ko waaw yàlla sasu leen ñu jaamu ko wala si ànduma ibaada bàyyi wax léegi nag kon moo des kon nit xalaqahullaahu yàlla da ko bind kon nit du yàlla fa jamaa fii baynal jusmaani wa ruuhan nit yàlla da ko bind mu boole ñaar ruuxu ak yaram nuraaniye fii bu ñu ko waxee mooy ruuxu malaaka yi ñoom ay ruuxu lañ amuñ jëmm bàyyi may ñoom ñu nekk jusmaani yu nit nag moom mooy ki nga xam ne dafa am ruuxu am jëmm dégg nga nit mooy ki am ruuxu am jëmm malaaka amul jismu amul yaram aywa kon su ko defee yaramu xalqi yi malaaka amu ko ruuxaani yu la jusmaani yu nit nag dafa boole ñaar yi kon xanaa moo gën a mat moo leen gën a mat mooy fa alhama fujura wa taqwa dégg nga mu ne fa huwa aysuhu jusmaani yi muwaafaq li jismi yi dundu yaramam dafay dëppoog jëmmam mooy ataam wa sharab lekk ak naan nit buy lekk naan mu ngi dundal yaramam waaye ruuxu gi dundu de moo tax képp ku xamul yàlla dañuy wax ne sa da nga néew buy dox nga parce que sa ruuxu dafa dee sa jëmm mooy dund moo tax bàmmeel yi bés bu ne ngay tase ak ay bàmmeel mooy ñi nga xamee ne mbiru àddina rek lekk naan sëy ñooñu ay néew yu dox lañ suñ ko xamee ak suñ ko xamul moo tax ñu ne nit koo xam ne xamul yàlla du nit al insaanu mahjubun laysa bi insaan bëri na ñooy dañee foog ne ay intellectuel fekk du ñu ay nit sax waaw du ñu ay nit seen genn wàll rek mooy dox maanaam genn wàllu bàyyi ma gi mooy dox mooy dund bu dee nag ruux gi nag waaye su ruux yi zikrullaahi tabaaraka wa taala moom dund ruux gi mooy tudd yàlla mooy dunda ruuxam fàttali ko yàlla loolu mooy dunda ruuxam kon su ko defee xeet bii moo am xeet bii ñett yi moo am doomu aadama nag su jiyaatee bakkanam ba laabal ko dégg nga su jiyaatee bakkanam ba laabal ko moom doomu aadama
fa isa jahada al insan nafsuhu wa tataharaha min jami shahawatin lahiqa bi ruhaniyina fasaara min jinsil malak wa huwa xayrun minhu bu fekkee dafa xeex ak bakkanam ba yu bon yañ ci ya nekk sa yaram ba mu ray ko ba laabal ko su boobaa dafay àgg ca malaaka ya ca ruuxu ya ruuxaani yi muy malaaka yi su boobaa mu mujj nekk ci xeetu malaaka yi waaye moo leen di gën lu tax parce que malaaka yi amuñ yaram moo tax mënuñoo mooy moom mu am yaram xeex ak bakkanam ba yéeg seen niveau dafa leen di gën ndax kee li ko teree maanaam mooy dañ ko bindee kii ne bindewuñ ko moo góorgóor ba yegg ci niveau ba kon moo gën a mérite yaa ngi dégg moo ko ëpp mérite moo tax alquran jàngale ulaykum xayrul bariya ñooñu ñoo gën ci mbindee fi bismillah kan la aywa kon su ko defee loolu mooy doomu aadama bu jaatee bakkanam foofu lay jëm bàyyi ne fa yuy jadu min al bashar man huwa xayru min al malaayika da nga fekk ci mbindee fi koo xam ne moo gën malaaka kon lu mu la bëgg a wax kon soo ne malaaka moom ci composant yi yàlla la maanaam ay cëru yàlla yi ñooy malaaka yi est-ce que benn mbindeef mën naa gën benn cër ci cëru yàlla kon jaam bi xamul dëgg xamul yàlla ndeke waaye doomu aadama wa isa staxala bi shahawaati nafsihi bu fekkee dafa ittewoo bànneexu yaramam xataa amaata ruuxaaniyatu ba rey ruuxum gi ruux gi bu dundut yàlla rek rey nga ko néew la bi ittibaayi xayawaaniyati yi mu topp bàyyi maam gi malaam gi mooy lekk naan say mala dundam loolu rek la bu xëyee lu muy lekk lu muy naan ak rapport ka fa yusir moo tax yi xew ci àddina bi di xew ñi nit dem bay foon moromu nitam ci mbedd parce que mala yi ñoo koy def léegi nag am na nooy reyee sa ruux gi dana dem ba mën koo def ci mbedd te doo ragal doo ruus fa yusiru ka annahu min jinsil xayawaan day mujj ni comme ci bàyyi ma yi la bokk yaramu bàyyi nit rek lay yor mais bàyyi ma la su ko defee yow yaa koy jàppee nit fekk bàyyi ma la moom ñoom alquran di jàng in hum illa kal anam balum adalu sabilan ña nga mel ni bàyyi ma wala sax ñoo gën a réer bàyyi ma lu tax parce que bàyyi ma amul nuuraaniya bu ko mën a protéger ba muy am kersa di bañ a sëyi ci mbedd mais yow dañ ko def ci yow ba pare nga ray ko boobaa bàyyi ma mala bee la gën am na ñuy dox ñoo xam ne mala yi ñoo leen gën kon su ko defee su boobaa mala bee koy gën su demee ba yëg ci darajee malaak su boobaa moo gën malaak Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci taxawaayu malaaka ba tey ndax malaaka ci yàlla la bokk wala jaamu yàlla la dafa am benn taale baay bu laaj jibril daal moom lu laaj baay daal jaaxal na ko naka la jibril di jëlee wax yu ci yàlla maa kayfiyatu aqsu jibril al wax yu ani zaat wa iblaaxihi waaw naka la jibril di jëlee daal wax yu ci yàlla di ko jox yenentu loolu daal jaaxal na ko trop kan moo ko laaj baay mooy Sané Ewal Mohamed Sané Ewal ci Nigeria baay ne ko alhamdulilah ñu ngi sant yàlla alhamdulilah wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala ali as-siddiq al akbar haqq qadri miqdaari azim ama baad fa man jibril mooy question bu njëkk kan mooy jibril hatta taarif haqiqatu ba nga xam xaqiqam baay ne ko jibril wa maanaa jibril abdullahi jaamab yàlla la du yàlla jibril dëgg-dëgg jaamab yàlla rek du haqiqa si jaam bi daa foogoon jibril haqiqa la mu ne ko jibril maanaam jaamab yàlla la waata taarif hadal abdu farahun min ay aslin wa min ay xadara jaamab yàlla la dégg nga kan mooy jibril jaamab yàlla ba ngay xam jaam bi ci banqaas la ci ban cosaan wala ci benn xadara la loolu nga gis nag jibril di jëlee wax yu di ko indil yenentu bi mu mel ni ci yàlla la jógee bàyyi na ko nu bayinu laka sirul wasaata al majaas ñu ngi lay leeralal secret intermédiaire u majaas maanaam jibril doxul diggante yàlla ak yonentu ci xaqiqa de ci loolu majaas la fal amru majaas laa xaqiqa mbir mi majaas la du xaqiqa maanaam diggante yàlla ak yonentu bi jibril da si ban yonentu la mu yonentu ba sa màkk kooku la dox mu ngi xam ne mooy nit la malaaka yi dox seen diggante ak yàlla waaye xaqatu mamadiya kenn doxul diggante mook yàlla mu ne ko mbir mi majaas la du xaqiqa dégg nga mbir mi majaas fa la amru majaas la xaqiqa majaas la du xaqiqa
kon su ko defee léegi nag dafa am koo xam day gis ne malaaka yi ñooy di wax yu loolu day fort ci moom si zahir moo tax bu ñu lay xaqayq yàlla rek xelam dem ca malaaka ya looloo ko indi day gis ne ñeent malaaka jibril mika asraayil mu di teg kon bàyyi nee na jibril jaamab yàlla la te nekk gi mu nekk diggante intermédiaire diggante yàlla ak yenentu bii ci màkka la du àqatu Muhammad te yenentu danañ ko leeral léegi ci kanam pour ñu wan ne jibril yenentu wan na ko ne ko xamoo sama àqiq wan na ko ci biir waxtaan bi beneen bi jibril ci ban pays la bokk wala ci ban monde yi bu ñu ko séddalee ci pays yi ban monde la ci malaaka yi nekk boo demee ci jawaari maani lii may wax ma ngi ci jawaari maani bàyyi indiyaan na ko ci siru akbar alam hadaraat yi dañ leen a séddale awaalim yi dañ ko séddale awaalimi kawnu bii ko séddale hadaraat yi léegi nag jibril ma nga ci aalamu jabarut yaa ngi dégg jibril ma nga ci aalamu jabarut maanaam nekku ci jabarut de pays jabarut de waxoon na la bàyyi waxoon na la ci gannaaw faraon min ay aslin banqaas la moom jibril ci ban cosaan ci ban garab dégg nga wa min ay xadara ci ban xadara la jibril nekk dégg nga léegi nag kon ñu ngi lay leeralal mbootu secret intermédiaire u majaas fala amru majaas la haqiqa jibril dox diggante yàlla ak jaam yi wala malaaka yi loolu majaas la du haqiqa dégg nga wax bi moo tax boo yàgg ci yàlla da ngay dàq malaaka yi xanaa du ñoom ñaa xayq yàlla pourquoi nga leen dàq aywa malaaka la nga malaaka amul kon su ko defee jibril ci ban xadara ci aalamu xadara ban la nekk mooy xadara ñetteel mooy xadara jabarut lii may wax boo demee ci sur akbar nga ko fekk xadaratu saalis hiya xadaratu aalamul jabarut wa hiya min as-samaa'i saabia ilal kursi yu ma nga dalee ci asamaanu aalamu jabarut mu nga dalee asamaanu juróom-ñaar jëm kursi yu monde boobu moom lañ jox jabarut aalamu jabarut monde jabarut ci kawnu bi wa hiya xadaratu faydul asraar ilaahi mooy xadara bëbb ak mbóoti yàlla yi yaa ngi dégg nga dafay feeñee woowu aalamul arwa al mujarrada mooy aalamu ruuxu yi mujarrad yi rafla yi woowu aalamul malaayka foofu la malaayka yi ne looloo tax jibril mii ñuy wax mu nga ci diggante asamaan juróom-ñaar ak kursi yu foofu lañ ne ñoom yonent bi nag bi muy rañaan dem na ba romb yooyu yëpp ba jibril na ko fii laa mën a yam xanaa bokk ci axayu yàlla yi du ko teree dem mu ne ko am na ay pays leer yu ne ci kanam yoo xam ne bu ma si jege danaa lakk comme nu karaw di lakkee gars yi xamuñu yàlla moo tax bàyyi bi mu wéy rañaan gi dafa def lu ñuy wax révélation ci rañaan bi danaa fa taddalaa duuna kayfin fa innahu taqaasara an haazaynikal jabarut parce que danaa jege na moom yonent fa taddalaa mu yoru duuna kayfin jege goo xam ne jege na ko yàlla amul naka fa innahu naka yonent bi naka foofu fii niin taqaasara gàttañ na mënul faa àgg ci ñaar ñii fi ñu toll nii mënul faa àgg al jabarutu jabarut maanaam bi maanaam jibril la bu nga jàngale mënul faa àgg ndax mu ngi ci pays jabarut woy tax yaa ngi dégg mu ne ñoom moo tax mu ne la fa sirun sara li sirri bi sirri wax dëgg fu maa sama ilal xaq wa siru léegi laaxoor ak xaawoor rek moo fa ne dégg nga ku nekkul waa laaxoor doo mën a doo fa kii kon jabarut ci boppam jibril ci aalamam la nekk ak malaaka yi mooy aalamul malaayka foofu lañ nekk moo tax kon su ko defee jaam bi dafay desee xam dëgg-dëgg lan mooy malaaka xam fan la malaaka yi nekk xam nature malaaka xam ne malaaka aarif moo ko gën a mat dégg nga yooyu yëpp te nag nit mënta gën a mat yàlla mënta mat ba gën a mat xaqiqa te mat ba gën a mat yàlla kon su ko defee foofu problème bi foofu la nekk kon malaaka yi ci alam bi lañ nekk alam bi mooy alamul jabarut mooy mina samaayi saabia ilal kursi ci asamaanu juróom-ñaar ba kursi ci diggante boobu la malaaka yi foofu lañ nekk moo tax ca rañaan nga jibril wax yonente ku mën a tumaa dem dégg nga xam na boppam xam na li ne ci kanamam mënu ko xuus dégg nga te yonente bi ci yàlla la jëm bu fa dëkkoon kay jën bi dëkk ci géej mooy ragal moom du ragal xuus ci biir ndox mi du ragal fenn ci biir géej gi waaye nag man mi dëkku ci géej gi lu ma mën a féey am na côté yoo xam ne du ma fa ñemee dem lu ma mën a féey am na côté yoo xam ne du ma fa ñemee dem parce que dëkkuma fa fi nga dëkkul ngay ragal waaye fi nga dëkk doo fa ragal jibril na dëkkul ci yàlla moo tax xam na ne buy continuer rek lakk mu ne ma lakk comme nu safara di lakkee buñ ko tiimee safara nu muy ruyee noonu lay ruyee yonent bi dem pourquoi yonent continuer dem parce que xam na fa
léegi ne kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na awwalu maa xalaqa allaahu wa xalaqahu llaahu li nafsihi wa xalaqal xalqa li ajli lu yàlla njëkk a bind mu yonentu yàlla Muhammad te Jibril mbindeef la te xaqaay xadaraatu yàlla ñoo jiitu yonentu yàlla Muhammad kon Jibril mënul bokk ci xadaraatu yàlla lu yàlla njëkk a bind mu yonentu yàlla Muhammad yàlla bind ko pour boppam wa xalaqal xalqa li ajli yàlla bind mbindeef yëpp ngir yonentu xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqa min ajlik bind naa la ngir sama bopp bind naa mbindeefi pour yow yaqulu yonent bi wax ne lii may wax nag boo demee ci soo tawba ca fin ba ca laqad jaakum bàyyi ko indi ca tafsir ba pour jaamu yàlla yi ñuy déglu ñu xam ne ñun li ñuy wax ay wax yu leer la yu ñu lay mën a jox dama barab sàngam nga xool aywa kon su ko defee yonent bi wax ne ana minallaahi wal mu'minuuna minnii man ci yàlla bee ko ñu gëm yàlla ci man lañ bee ko te malaaka yi ci ñu gëm yàlla lañ bokk malaaka yi ci ñu gëm yàlla lañ bokk fa ala hada jamil awalim wal aflaak wa samawat wal ardin xuliqat min nuuri rasul lii nag mboolem monde yi jamil awalim mboolem monde yi wal aflaak ak mboolem fëlëg yi mooy horoscope yeeg biddiw yi wa samawat ak suuf yëpp wa ardina ak ardu yëpp xuliqat ñu ngi leen bindee min nuuri rasul ñu ngi leen bindee ci leeru yonent bi kon kuy wax ne asamaan mu yàqatu Muhammadiya xanaa daa juum kon kuy wax ne suuf mu yàqatu Ahmadiya xanaa daa juum di ñoom ñëpp ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi na sa ala yowman jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi laaj ne jibril benn bés kam mara alayka mina zaman ñaata jamono ñoo romb ci yow nga fekkee qaala jibril laa aarif xaw ma de ñaata laa fekkee lii rek mooy teg ne jibril bokk ci yàlla ndax yàlla réeréwu dara lu bokk ci moom doo réere dara mu ne xawma waaye daal man nattale bayda anna wara al xijaab arrabia gannaaw kiiraayi ñeenteel am na lu fa nekk benn biddiw bu fa nekk kawkaban yatloo fi kulli sabina alfu sanna benn benn biddiw bu nekk ci gannaaw kiiraayi ñeenteel dana fenk ci 70,000 ans yu nekk dana fenk benn yoon tazakartu maa ngi fàttaliku ne annahu tala alaya isnayni wa sabina alf mara maa ngi fàttaliku kon du yàlla du wax maa ngi fàttaliku ne fenk na sama kanam 72,000 fois si sama kanam loolu la wax bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana zalik yonent bi daa ree parce que yonent bi daa ree parce que bu ko jàng maa yow ku fi jiitu jibril nag foog na ne fekk ne lii kon moo jiitu yonent moo tax ma xool ne ci gannaaw ne la jibril xamu àqatu Muhammadiya yaa ngi dégg moo tax boo demee ci tafsir baay bi ca suwaana la si asra da nga fa fekk yaakaar naa sa bàyyi di ko nettaliyaat foofu yonent bi dahika nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ree wa qaala lahu ana zalika al kawkab mu ne ko man maay biddiw boobu bàyyi ne izan rasulu sallallahu alayhi wasallam aqdamu min jibril yonent bi moo jiitu jibril te kenn mënta wax ne xaqaayiqu yàlla ñoo yonent bi leen jiitu kon su ko loolu féete ne boor moom yaakaar naa loolu féete ne boor aywa kon su ko defee waa ji nag bi mu ñëwee dafa gis baytu bu neex moom la daliloo gaa yi jox gaa yi mooy salli ala man sajadat li nuuri is absarat am laa ko rabbi uxkimat ayatu fi azali waaye dafa firi bayt bi yàqu ko salli jullil ala man ci ki nga xamee ne sajadat sujootal na ko sujoot na ngir moom sujoot na ala man sajada li nuurihi sujootal na aadama ngir leeram li nuurihi is absarat am laaku rabbi uxkimat sujootal na leeram is absarat ba mu gisee lu gis am laaku rabbi malaaka yi sama borom malaaka yi yàlla yi malaaka yi nga xam ne yàllaa leen moom ñu ay jaamu yàlla leen waxee yàlla sujootu leen aadama loolu ñëpp xam nañ ko dégg nga ak xissa ba ca am yëpp xam nañ ko kon malaaka yi ba ñuy sujoota aadama bàyyi mu ne ñu ngi sujoota aadama ngir leer ak yonent bi
bañ gisee leer yonent bi ci aadama rek lañ sujjóot te leer yonent bi si njëkk ci aadama mooy xam-xam bi mu wax te xamuñ ko dégg nga léegi nag ñoom ñëpp sujjóot nañ ngir leer yonent bi moo tax bàyyi ne salli jullil ala man ci ki nga xamee ne sajadat sujjóotal na li nuuri yi ngir leeram ga is absarat bañ ko gisee bi malaakay yàlla yi uxkimat yàlla attaleen na leen sujjóotal leen aadama yonent bi nga xamee ne ayaatu ay kawteefam fil azali ci azal la ne yaa ngi dégg léegi nag ñoom day am laa ko rab bi ñu ne jibril mikaay asrafil aadama mi ngi sujjóot ñooy mooy naasootu yàlla xam nga ne lii dëgg foo dëgg la yow aadama naka la yonent bi di jiitoo te naasootu yàlla jiitu yonent bi aadama yonent bi jiitu ko nga ne léegi aadama moom mooy nekk naasootu yàlla moom noonu la tegee affaire bi teg bayti bi te bayti bi lu tax nag mu day yàq bayti nu mu ko yàqee mooy daa foog ne xam nga xaqaayiq dañuy wàcc ci nafs léegi day foog ne malaaka yi dañuy def tanasul ci aadama kon aadama mooy nafsu fekk malaaka yi ñoom sujjóotuñu aadama sax ñoom yonent bi la ñuy sujjóotal leere yonent bi la ñuy sujjóotal kon nga gis ne kiiraay bi am foofu moom xamu ne gars yi sujjóotuñu aadama ngir aadama dañuy sujjóotal aadama ngir leere yonent bi ñu gis ci moom dégg loolu baax de ah dañuy sujjóotal aadama ngir leere yonent bi nekk ci moom waaw léegi ndax naasootu yàlla leere yonent bee fa nekk buñ koy sujjóotal dañ koy sujjóotal ndax leere yonent bi kon nga xam ne jaam bi xamul réer dëgg heure bu ñu firee rek gis ne ki li bàyyi da wax ne njiit buy jiite nit ñi fekk moo gën a réer zaimun yaqul naas aj xala taalibin njiit boo xam ne li ma gën a jàq mooy damaa gis njiit boo xam ne day jiite ay nit fekk moo gën a réer ñoom jiite xat balaxa saylu subaa amatil balwaa nattu mën na buñ dee ba nga xam ne kii jiite moo gën a réer ñoom jiite lu mu teg rek boo ko firee nga gis ni mu ci réer yi ni mu ñàkkee xel su ko defee da nga xam ne kon jaam bi xamul yàlla kon su ko defee Cheikhu Tiyaan boo demee jiwaari ma dana wax ne al malaikatu afdalu wal basharu akmalu malaaka moo gën a mat moo gën nit mbindeef nit waaye nit moo gën a mat malaaka lu tax parce que malaaka ci leer lañ ko bind amul yaram nit nag dafa am leer ak yaram yaa ngi dégg léegi nag kon nit lu tax muy gën a mat malaaka parce que dafay rey lëndëm gi te malaaka amul benn jihaad bu mu def dafay rey lëndëm gi kon moo tax mooy gën malaaka moo tax akmal waaye ban nit moo gën malaaka ndax nit ku nekk ci ñun déedéet wa naani bil bashar hauna al aarifuna nit ki kiñ ci namu fii mooy aarifina yi ku dem ba yegg ci daraja aarifina ci yoo lañ namu ne yaa gën a mat malaayka fa inal aarifina billahi fi hadal maydan akmalu min al malaayka aarifina billahi ci lef wii moo gën a mat malaayka fa inal aarifa yatajalla allahu taala alayhi fi zaati bi jamii asmaa wa sifaati aarif yàlla dana ko feeñal dana feeñal ci moom mu xam mboolem turam boo xam ci jëmmam yàlla dana ko feeñal mu xam mboolem tur yi ak mboolem melo yi dana ko feeñu moom aarif billahi bi allati iqtada zoorul kawni tur yi nga xamee ne dégg nga ci la yàlla leeru tur yooyu la yàlla amale mbindeef yi alal umumi wal itlaq dégg nga ci am ak ci itlaq muqayyad ak itlaq walaysa lil malaka ilay sum waayit malaaka yi nag amuñ lu du benn tur aarif tur yëpp malaaka yi amuñ lu du benn tur malaaka bu ne benn tur nga am aarif nag tur yëpp tur yi nga xamee ne yàlla ci la amale kawn yëpp yo daf koy def te jëli ci aarif dégg nga walaysa lil malaka ila ismun waahid tajallallahu bii alayhi laa xayru malaaka moom benn tur rek la yàlla def te jëli ci moom walaysa fi jamil mawjudaat min al malaikati wa xayrihim an yatajalallahu fihim fi zaatin waahid bi ismayni fa aksar mboolem mbindeef yi amul benn mbindeef moo xam malaaka ak ñu du ñoom boo xam ne yàlla def na tëjali ci jëmmam lu ëpp ñaari tur lu man ñaari tur wala lu ko ëpp déedéet benn tur rek laysa ila ismun waahid fi kulli mawjud mbindeef bu nekk benn tur rek wa zaatul aadami yi waaye jëmmi nit ki muhitatun bi jëmeel mawjudaat nit ki jëmmuñu dafa peeg mboolem mbindeef moo tax ñu ne yow yaay alamu akbar yaay monde mu mag bi ndax mboolem li ci monde bi yàlla dëxëñ na ko ci nit moo tax nit moom mooy utu yàlla ci kaw suuf waaye nag nit dafa am ñaar kuñ dëxëñ ci moom mbiri monde bi te man xamu ko ak koo xam ne monde bi tur bu ne bépp pepp ci monde bi am na tur yàlla bu ko yàlla amalee tur yooyu yëpp nag
aarif billaay dana xuus ba di ko xam moo tax moo gën a mat malaayika wa zaatu aadama muy xitatu mi jameel mawjudaat doomu aadama moo peeg mboolem mawjudaat waaye ban doomu aadama fay na fi àqati kulli aarif al ihaatatu bi jameel malaayika aarif bu ne yaa ngi dégg dëgg-dëgg aarif bu nekk dafay peeg mboolem malaaka yi yaa ngi dégg kon aarif day peeg malaaka yi yaa ngi dégg te malaaka yi kon bu nekkoon ñooy cëri yàlla yi aarif bi du leen mën a peeg ndax yàlla mooy peeg mbindeef yi waaye mbindeef yi duñ peeg yàlla dafay peeg mboolem malaaka peeg mboolem mawjudaat dégg nga minal arshi ilal farsi kon lan lay peeg malaaka yi ak mboolem mbindeef yi la ko dalee aras ba faras mooy taxta saraa kon malaaka yi ñu ngi ci diggante aras ak taxta saraa kon yàlla ni muy peegee mbindeef yi xissan wa maanan noonu la aarif bi di peegee mbindeef yi maanan dégg nga peeg malaaka yi la ko dalee aras ba ci taxta saraa yooyu yëpp yaraa fi zaati yi waaye ban aarif la yaraa fi zaati yi kulliya fardan day gis moo leen mbindeef ci yaramam benn par benn maanaam boo jëloon garab mango mu am 1000 doom yëpp da ngay gis sa jëmm ji benn par benn lii nag xalifa yàlla bi rek ku man waaw lii mooy aarif bu mag bi mooy xalifa yàlla bi hatta annahu isa arada an yutaaliya xayban fi lawhi yanduru ilay fi zaati wa yufattisu fii bu bëggee xool liir xaybu yaa ngi dégg daf koy xool ci laawil mahfuz mu ngi ci moom yanduru ilay mu xool ko fi zaati si jëmmam wa yufattisu fii mu génnee li mu bëgg a gis génnee léegi nag xam nga kii moom xalifa yàlla bi rek moo ko man loo bëgg a xool dañ koy xool mu ngi sa jëmm lépp a ngi sa jëmm xalifa yàlla bi rek ko man kon nag kii oote xalifa yàlla te di yàq ay donc du xalifa yàlla moom ndax bu fekkoon mu ngi koy gis si jëmmam ji du ko yàq kon walay sa hadal kamal ilaa li aadami mat gi nag aadami yu rek moo ko am wala hada ju'ilat al xilaafatu al amma al mutlaqa lillahi taala lii moo tax yàlla def xilaafa bi bu matale mboolem bindee fi mu def ko muy jox ko doomu aadama li ajli hadal ihata ngir peeg gi nga xam ne moom la peeg mboolem bindee fi kon xalifa yàlla bi moom mooy peeg mboolem bindee fi mooy aarif bu mag a mag bi dégg nga moo tax moom mooy ki nga xam ne moo gën malaaka dégg nga gannaaw moom aarif yi ne yim yar ñoom ñoo gën malaaka ndax laabal nañ seen bàyyi ma gi seen mala bi ba mu laab nga xam ne seen ñaari xaaj yëpp léegi day mujj di nekk leer ñoom ñooy gën malaaka amaa xalifa yàlla nag moom day juddu mat day juddu léppam laab moom du fi nekk di laabal bakkan dégg nga kon su ko defee ku juddu manqué kooku mën ngaa ne aarif waaye doo ne xalifa yàlla moom day mel ni yenent bi rek xattaaba batano maxtama dégg nga tàmbalimaam CVM day rafet ci tàmbalima bi ak ci mujj du mës a am jaar waaye xalifa yàlla boo xam ne wër nga sa tariix yu bëree bëri fu ne réeral nañ la tourné lu ne def nañ leen ko léegi nag nga xëy ñëw mos tuuti ci maxarifa bi mu neex rek nga ne est-ce que du ma oote ndax man mën naa wax sawar naa attan naa mën naa politique waaw nasihatam nag nit mën na ko am waaye fekk doo samp dëgg kon su ko defee naka noonu dana am dalil yu ñuy faral di layee ci alquran yoo xam ne ndeysaan dañ ko yàq mooy dalil am rek xalaatu am inna laaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yàlla ak ay malaakam ñooy kon yàlla ay xaqaayiqam mooy ay malaakam yusalluuna ala nabi waaye nag malaaka yi ci nabiyu zaahir la ñuy julliwuñ ci nabiyu baatin bi dégg nga malaaka yi tamit buñ ne yàlla ak ay malaakam ci majaas bi la waaye du ci haqiiqa bi loolu tamit jaam bi da ko war a xam nabi bi nga xamee ne yàlla ci boppam da cee julli loo ci malaaka yi di ci julli ba pare nit ñi war see julli bokkut ak nabi àq bi nga xamee ne yàlla moo fa julli bokkuñ de yàlla moo fa julli goo xam ne julli égal amal ko léeg bokk julli googu moom yàlla rek ko def yaa ngi dégg fa tajalal ahut fi siri fa hiya huwa hiya dégg nga kooku ba taf tajali génne yenantu boobu julli xàq bi la dégg nga amara zaatu ali ismu martabatia bi an yusalli ala sayyidina muhammad kooku julli xàq bi la kon su ko defee léegi nag jullik yàlla ci malaaka yenantu bi ci zaahir mooy yëkkati darajaam ak feeñal ngëneelam ak teddangam rafu darajaati
wa ithaaru fadilati wa tashrifi mooy julli gi yàlla di julli yonent bi ci zaahir. bu dee julli ci baatin bi mooy amal ko ak di ko tëbbu leeri pay mi ci tënk. naka la nag loolu di amee Cheikh Tidiane waxoon na ne hatta waahi lam yaarif kayfiyatu salaatullahi ala rasuli la amul kenn ku xam naka la yàlla jullee ci yonent bi du yonent bu yàlla yónni du malaak ilaa ana wax di lu du mën kese kooku mooy xaqiqa bi waaw te bu ko waxee ñi xam Cheikh Tidiane dañ xam ne moom rek moo ko war a xam dëgg-dëgg xam ndax mooy waarisam. ay wa julli guy malaaka yi di julli ci yonent bi nag mooy lan mooy feeñal darajaam bu màgg ca yàlla ci majaas ak feeñal teddangem. salaatullahi ala ibaadi julli gi yàlla julli ci jaam yi wali ci salli aleykum yàlla day julli ci ñun ñi ñëpp. wa malaayikatu lu tax mu ne li yuxrijukum mina zulumaati ila nuur kon bokk te julli bële yonent bi moom duñ julli ci moom pour génnee ko ci lëndëm newut ca. il faut ñu xam farq diggante yonent bi ak ñun parce que ku wane yonent bi nit la comme ñun da ngaa xamul yow déggoo alquran kon julli gi yàlla julli ci jaam yi mu ne mooy xufraanihi lahum jéggal gi mu leen di jéggal seen bàkkaar yi mooy génne leen ci lëndëm ak wa rahmati ak yërmande gi mu yërëm gi mu leen di yërëm wàcce ci ñoom yërmande wa salaatul malaayika ala ibadillah julli gi malaaka yi di julli ci jaam yàlla yi wax nga wa malaikatuhu wala si salli aleykum wa malaikatuhu dégg nga ci majaas yàlla ak malaaka yi ci majaas mooy malaaka yi dañuy ñaanal jullit ñi yàlla jéggal leen al istixfaaru lahum sàkku gi ñuy sàkku yàlla jéggal dégg nga mbindeefam yi. naka noonu danañu joxe lii na dañ koy joxe pour wane ne yàlla ak malaaka mi théorie taalibe bi mais yàlla ak malaaka mi bàyyi nee na majaas la du haqiqa ci majaas la am waaye bu ñu demee ci haqiqa doo wax yàlla ak malaaka yi yàlla bu muy julli ci yonent bi di ko amal kooku malaaka amut kon du haqiqa majaas la. danañuy naxee taalibe yi tamit ci aaya bi buy wane ñeent malaaka yi jaayilil malaayikati rusulan ulil ajnaati masna wa sulaasa wa rubaa yasidu fi xalqim maa yashaa inna llaaha alaa kulli shay'in qadiir yow ne alquran wax ne yàlla moo def malaaka yi ñu ay yonantu booba nga war a xam ne bokkuñ ci yàlla nag comme dañ leen a yónni yow sa cër yi ndax mën nga ci yónni sa bopp mu demal ka wala kon su ko defee ñoom lan lañ fa soxla fii nag mooy ñeent yiñ dégg ci wax bi ñu bu naa ne ñeent yi mooy ñeent jibril mikaayil asaafi asaay te xamu ne ñeent yi fii dala bëgg wax ne malaaka mu am ñeenti mbagg jaayilu malaakati rusulan ulil ajnaati malaaka yi ñoo xam ne yàlla da leen yónni ci yenentu yi ñu indi leen wax yu malaaka yi am na malaaka yoo xam ne ulil ñu am ay mbagg malaaka yi am ay mbagg am malaaka moo xam ne ñaari mbagg la am masna am malaaka moo xam ne wa sulaasa ñetti mbagg la am wa rubaa ak malaaka moo xam ne ñeenti mbagg la léegi nag ñeenti mbagg moomu xamuñ ne ñeenti mbagg la ñu tuddee ko ñeenti malaaka yoo ne ñeenti malaaka jibril isa kon xaqaayiq yaa ngi noonu fekk dañuy juum yazidu fi xalqi maa yashaa inna ala kulli shay'in qadir naka noonu allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naasi inna laa samiun basir yàlla moo tànn ci malaaka yi ñoo xam ne daf leen yónni lu ci mel ne jibril ak mikaayil yónni leen ci yenentu yi wa min an naasi yi tànn ci nit ñi ñoo xam ne da leen a yónni kon loolu lay xamal ne malaaka yi bokkuñ ci yàlla nit ñi duñ yàlla dégg nga malaaka yi ñim ci tànn yónni leen ci yenentu yi ku mel ne jibril ak mikaayil dégg nga nit ñi ñim ci tànn yenentu yi bëri nañ 124000 inna laa naka yàlla samiun aji dégg la ñooñu mu yónni message bi ñuy joxe basirun tamit aji gis na la ñu def yëpp mu ngi janoog moom moo leen yónni te mu ngi jàkkaarloo yëpp li ñu waxit mu ngi koy dégg moo tax bu ñu ko laajee mu tontu leen kon duñ yàlla du ñoom ay yenentoom lañ moo tax bàyyi ne mi man yattaqisahu rasulan dégg nga mu ngi dégg di gis ñi nga xam ne jàpp def leen yenentu ke jibril wa mikaayil comme jibril wa mikaayil wa mina naasi comme ibrahima ak muhammad wa mina naasi ibrahima wa muhammad wa xayrim sallallahu alayhim wa sallam ak yenentu yàlla ibrahima yenentu yàlla muhammad ak ñu dul ñoom ci yenentu yi kon su ko defee lii dafay tegte ne kon malaaka yi seen taxawaay mu ngi noonu waaye dana la jox beneen hadis boo xam ne lii téere bàyyi la dégg nga boo demee bàyyi indi na la hadis bi fan la yàlla bindee malaaka yi ak kañ la yàlla bind malaaka kañ la leen bind ci leen leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii téere bàyyi la yow mi gëmaloon affaire bi demal rek ci téere bàyyi bii mañ moo
xasaayid mawlid nabi sallallahu téere bi bàyyi di gàmmoo nga gis fe lii may wax. wa an sayyidina jabir ibnu abdillah radiyallahu anhu qaala qultu ya rasulallah bi abi anta wa ummi axbirni an awali shay'in xalaqahu llah. yow yonent bi jaabir mooy laaj yonent bi ne ko waaw wax ma lan la yàlla njëkk a bind xablal asiya njëkk mbindeef yi. waxoon naa la ci gannaaw ne yàlla dafa bind mbindeef yi xaaj ko ñetti xaaj asiya malaaka yi ci lañ bokk bàyyi may nit ñi njëkk nag muy bind yooyu yëpp nag. qaala yonent ne ko yaa jaabir inna laa taala tabaraka wa taala xalaqa xablal asiya nuuru nabiyik. yàlla balaa muy bind benn mbindeef sa leer ak yonent bi la njëkk bind. mu bàyyee koo fan mu ne ko min nuuri yi ci leeram fa jaala zalika nuuru yaduru bil qudrati haysu shaa mu def leer gi muy windeelu ci qudra hijaabul qudra diir bu mu ko neex. walam yakun fi zalika waxtu lawhun boobu waxtu woowu mu ne lawhul maxfuus amagut wala xalamun xalimba gi amagut nun wal xalam wala janna ajjana amagut wala naar safara amagut wala malaku malaaka amagut dégg nga de wala samaaw asamaan amagut wala ardu suuf amagut wala samsu jant amagut wala xamar weer amut wala jinniyun jinne amagut wala insi nit amut. wa tax kuntu nabiyan aliman bi nubuwwati wa adam bayna maytu wala adama wala ma wala tin wala samawati wala malak wala. léegi nag fa lama arada allahu azza wa jalla an yaxluqa al xalq qasama zalika nuur arbaa bi yàlla nemee nag bind mbindeef yi mu xaaj sama leer gi quatre parties dégg nga arbaat ajza fa xalaqa min a jusi awal mu leer gi mu leer gu njëkk mu bindee ci xalimba gi mu bindee ci xalimba gi dégg nga wa min a saani beneen leer gi mu bindee ci allahul mahfuz allah gi nga xam ne lawhul mahfuz allah guñ wëttu gi nga xam ne dañ fa bind du effacé mukk wa min a thalis leeru ñetteel gi mu bindee ci al aras léegi nag mu des ñetteelu leer bi ñeenteelu leer bi mu xaajaat ko ñeenti xaaj su ma xasama jusu rabia arbaata ajsa fa xalaqa minal awal bi mu ko xaaji ñeenti xaaj mu jël xaaj bi njëkk bi bind ci hamlatul arsh malaaka yi yenu aras gis nga de commencé na. wa mina thani ñaareelu xaaj bi mu bindee ci al kursiyu wasi'a kursiyu samawati wal ardi. wa mina thalis ñetteelu leer gi mu bind ci baaqil malaayika li des ci malaaka yi ci la jibril bokk ci la ñoom ñu bokk kon malaaka yi jeex nañ. su ma xasama nag jusu rabia arbaata ajsa mu xaajaat ñeenteelu xaaj bi ñeenti xaaj dégg nga fa xalaqa min al awal mu ci xaaj bu njëkk bi mu bind ci asamawaatu asamaan yi kon gis nga asamaan yi kañ la ko yàlla bind wa min al saani ñaareelu leer mu bind ci suuf yi ardina wa min al salisa ñetteelu leer mu bind ci aljannatu wa naar ajjana ak safara kon ajjana fu ñu ko bindee kon ajjana ci leer yonent bi lañ ko bindee kon su ma xasama jusu rabia mu xaaj ñeenteelu xaaj bi arbaatu ajsa ñeenti xaaj fa xalaqa min al awal mu bindee ci xaaj bi njëkk bi nuuru absaaril muminin leeru gis-gisi jullit ñi seen leeru bët yi gis-gis bi fu la ko bindee wa mina saani nuuru xulubum beneen xaaj bi leeru seen leeru xam yàlla leeru seen xol yi suñ xol yi leeram wa huwa al maarifa mooy maarifatu billah xam-xam bi ñuy xamal xam-xam boobu maarifa boobu xam-xam boobu xamle boobu mooy suñ leeru xol yi ñun ku amul maarifa rek sa xol leerul moo tax addina rek ngay bëgg mënoo dund leneen nit lu dul addina. wa min thalis ñetteel ba mu bind si nuuru unsur yi mooy leerug liy wéttale nit ñi mooy tawhid mooy fattu dégg nga loolu mu bind ko woo tawhidu laa ilaaha illa muhammadu rasulullah mu bind ko kon su ko defee alal mustafa al muxtaari min mahsharil biidi salaatun wa taslimun min al kulli wal baadi kon su ko defee nii la mbir mi demee lii nag téere bàyyi la dégg nga yaa ngi dégg moo tax képp ku bëgg a jaxase fayda bi bàyyi moo bañ bàyyi moo ne hadamtu la si xat assa suufu hadamtu la si xat assa suuf ñu xam ne lii may def nii bàyyi moo ne tabaxam duñ ko màbb kon nag képp koy màbb tey taaleebe bàyyi dana ñëw ne la tabax bi du màbb bàyyi dana indi ay éléments yoo xam ne yooyu jàkkale yow ne la tabax bi du màbb hadamtu la si xat assa suufu wa inna nii bi siril muqafa laa yu hëddu binaa yi
ci mbootu kii ñu xeñtu mbóot mi wallahi sama tabax kenn du ko mabbu. kon nag jaamu yàlla yi ñëw bëgg a mabbu faydu bi firee waxu bàyyi nu leen neexe jaxase li yonentu doon tabax yëpp ñu ne dañ ko yàq li Cheikh Tidiane doon tabax yëpp ñu ne dañ ko yàq lu Cheikh Ibrahim dañ tabax yëpp ñu ne dañ ko yàq yàlla bañ na yuridun li yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'ballah yàlla bañ na bàyyi ne na aaya bi moo wane ne yàlla wax ne namm nañu fay leere yàlla bi yuriduna mu ne jamono bu nekk dana am ñu namm fay leere yàlla bi waaye dana am ñoo xam ne dañuy bañ yàlla bu bañee ñooñu lay ebal ñu xeex wa ya'ballah ilaa an yutimma nuuruhu yàlla bañ na nee na leeram dana mat de walaw karihal kaafiruun walaw karihal mujrimuun saa yeeg ñëpp koo bañ koo mën a ne moo xam kaafir moo xam mujrim koo mën a doon rek mënoo ci dara leer ak yàlla gi dina mat kenn mënu koo jaxase wa man raama itfaan li nuuru ilaahi la aballahu an yutfi raxma yi daay képp koo xam ne da ngaa bëgg a fay leer gi dégg nga yàlla bañ na te kooku noonab yàlla la noonu nag suñ ne noonu Baay Ñas am na kuy wax bàyyi suba guddeeg bëccëg di def lu ne ci fay di fekk noonu bàyyi la parce que xadra bi am na ay naafeq ñoo xam ne seen bakkan lañ topp liñ bëgg ngay topp pour am nit ñi pour dundee faydu bi business ci faydu bi moo tax ami ñaari xaaj la ñii noonu lañ dañoo noonu ak bàyyi yenn nañ torox tàbbi kasu Sidi Ibrahima am na beneen xaaj boo xam ne ñu bëgg bàyyi na ci biir faydu bi fekk dañuy bëggantu dégg nga si seen bakkan lañ topp dañuy réere jaam yàlla yi pour dund pour am oto pour am kër pour am dund bu stable dégg nga pour nekk ci jàmm nekk ci bànneex doo sonn yooyu yëpp dafay am ci faydu bi dégg nga su ko defee kon moo tax bàyyi ne tasawuf xam yàlla la ak jaamu yàlla ak duddu àddina ana tasawuf maarifatu wa ibaada wa zahada wa man xalaa min waahidin min haasi fa huwa muddain haalik laa najaata la képp koo xam ne ñett yi da nga ci manqué benn xam yàlla jaamu yàlla duddu àddina mu ne ku ci manqué benn dégg nga yaa ngi oote ne yow sufiyanka waaye doo sufiyanka benn ba pare ko alku ngay doon te doo mucc mukk mu ne wa kathiru mina naas li ëpp ci nag taalibe yi tasawufum fi alsinatim seen sufiyanke seen làmmañ la wamma abudum dunya adduna la ñuy jaamu moom la ñuy ut seen yëngatu bi yëpp pour am addina la yaa laytani fa laytani lam arif ulaayka wala arifuni xellantoona buñ ma xam bu ma leen xam kon nen nit la xellantoona buñ ma xam bu ma leen xam in lam yu daarikum laaw bi tawba su leen yàlla dimbalaw ñu dabaatal ñu tuub kon ñu ngi sant yàlla jotaay bi yàgg na ñaan nañu yàlla defal tawfiq kon su ko defee beneen yoon ci beneen waxtaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.